محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأطمع وأضع لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا لا إله إلا الله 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 يلا لا إله إلا الله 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 يلا يلا لا لا إله إلا الله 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 alhamdulillah ba ñu ànd ak baay alhamdulillah ba ñu ànd ak baay alhamdulillah ba ñu ànd ak baay taalibe baay moo mën a am alhamdulillah ala kulli haal allah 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 la
illallah la ilaha illallah wax leen jërëjëf baay la ilaha illallah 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 yallah la ilaha illallah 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 Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kon la ilaha illallah jey Yàlla illallah la ilaha illallah Barhama cey suñu waaji kii mooy Fadul Jaame oo Tijaani Barhama ma cey suñu waaji kii mooy Seexu Tijaani Tijaani Barhama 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 Fardul Jaame oo Tijaani Barhama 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 cey suñu waaja Baay Ñas ki mooy Fardul Jaame oo Tijaani Barhama Seexu Tijaani Anta Barhama ibnu Abdullahi bay mooy Fardul Jaame oo Tijaani Barhama Tijaani ayna Barhama ayna Barhama Baay mooy Fardul Jaami oo Tijaani Barhama li nekk ci Barhama li nekk ci Barhama ibnu Abdullahi billahi duñ ko wax ci mbooloo Tijaani Barhama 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 tey suñu waaja Baay Ñas di mooy borom kaala ga Tijaani Barhama manga sina plembala ngaje ba muy warangaat so se sanan ali ngata ko si Barhama bari gam leen taw te du ko seyal la bañ du fay daay lu max ma ci butel gam leen si di Barhama malakuta kullu shay'in jëm jaade bay kiblitul ahmal bi dooma si di Barhama malakuta kullu shay'in jëm jaade bay kiblitul ahmal bi dooma
ardul jaamiu bi doomaas Sidi Baar am mana ko mal di fees naag jën waaye lépp duñ teeri dangaan borom jas moron yee tax Sidi Baar am mana ko deleen xool ci ceeboli billaahi kon ngeen ràññee baay yàlla dafay doxal gëm leen Sidi Baar am mana ko ceebo day doxu wee day kaamil uskuru laa bañ mool Baxrayni ñëw na moo di Baar am mana ko am na yenn janaaw bu ñu kàddoo ma dellu fanaaw baraama wan ma ci kawteef Sidi Barhama yoo yele janaaw wax ja ñuy wax man daf may dolli xaal ma soppu ko dégg dëggeem Sidi Baar am mana ko ku bëgg a xaatir Seydi Barhama war ngay taxoog ñoom a dañ ca jëlee jës mu maj soob Sidi Baar am mana ko maj soob bu leen amee boo ràññee sirru ba ca ñoom doo wax lu jëm ci naasoon Sidi Baar am mana ko Ibu Juuf ne bu minuit jotee amma tu xayaar dal de bakk baay man ma yeewu toog de xaatir Sidi Baar am mana ko Ibrahima Juuf melal ni ki reeteet mu timbili laar dem gis na ni ki nanka Sidi Baar am mana ko Ibrahima Juuf dootuloo noppi fekk ba ngay dee picca moyen ceebo lay sab Sidi Baar am mana ko ba nga ànd ak sa diix ba ci biir kan ma ngir bañ mu gaañu ndoon ya dañoo dal de bempeng Sidi Baar am mana ko ba infeer sa ñëwee ba ca buntu kan ma dañoo ngala man ne amaamatum aleel i doon Sidi Baar am mana ko jaani njàngoor jangeen fa fekkoon jës bu ngaa ko laal booba ba tey mu ngay sabbal Sidi Baar am mana ko ba ñuy teeru baay Barhama kër amat gay de saabu ya jandaw lu doy waar Sidi Baar am mana ko ba watiir ba korno fa buntu campement ba keroog ndaw lu yéeme nit ña dañoo dal de sabbal Sidi Barhama waa réew maa fa buntu campement ba di teeru suñ baay ne jëmmi gën gi mi def ñëw na Sidi Baar am mana ko mardi ja saabu ya ja yoor ja doy na kéemaan baay ñas kumba ba nga àndee commandant ba Sidi Baar am mana ko commandant cercle ba moo jóg taxaw ne gaay yi déglu leen damay tuuru abal faydu Sidi Baar am mana ko commandant ba tuuru ba mu aksi mu ngay maajal baay nit ka daagu toog ca siis ba Sidi Baar am mana ko ba insaanul kaamil ba tuddee yàlla xol yara ca ndoor yaram waa nga mel ni meebal Sidi Baar am mana ko ba ñuy teeru baay Barhama kër amat ngay de saabu ya jandaw lu doy Sidi Baar am